صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu jiital ci nuyoo bi nag xalifatul am Serigne Touba Serigne Mountakha Serigne Bassirou Mbacké mbokk yi groupe communication groupe Xelcom communication ñoo teew fii ci kër mag moom fas yéene ànd ak yéen ci fukki fan ci safar dëppook àllarba atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi édition 2022 ñu am nag jëwriñ ju tedd joo xam ne moom lañ fas yéene dalal muy Serigne Cheikh Diouf mi nga xam ne di Serigne daara di imam tey nag ñu fas yéene ànd ak moom ci seen wàccaayu màggal tey jii nag xam ngeen ne bunt bi ñu war a waxtaanee muy mooy li nga xam ne moom la ñuy séntu muy màggalu Touba di bisu sant bi nga xam ne Serigne bi da ko woote ne santale leen ma yàlla ci bis bi loolu kon Serigne bi war ñu ko indil saraal ñu ko bañ xam baatu cant lim làmboo mën nañ cee indi tuuti ci fàttali rek loolu ubbee ko ngir jéem a jox sëriñ bi ndax Cheikh Mouhamadou Bassi ibnu Cheikhul Khadim dafa waxoon ne bépp taalibe Sëriñ Touba am na aaya alxuraan boo xam ne saa yu ko jàngee ba àgg ca war naa jébbalaat léppam sëriñ bi war naa feddaliwaat laxasaayam te loolu nee na aaya bi sallallahu alayhi wasallam ci la wàccoon ak sahabatu rasul yi waaye sëriñ bi doon na gi mu ko donn nee na moo tax mu yeesalaat ko ci digganteem ak murid yi waskuro is antum xalilun fàttaliku leen bi ngeen néewee mustarafoona fil ardi ngeen xat lool ci kaw suuf taxaafoona an yataxattafakumu naas ngeen dem ba defee ne li ngeen di taxawal du taxaw fa awaakum ma làq leen man suñu borom wa ayeedukum bi nasir ma dimbal leen ci sama yërmande laalakum taskuroon ngir bëgg ngeen sant ma kon cant googu ci lañ bëgg a ñëw ak Serigne Cheikh Diouf mu waxtaane ko yee ci ñi nga xam ne ñi ngi war a bàyyi ko ci ay gox yi fasanti ko war a wuy si ci dëkk bu sell bii di Touba war a jëfe ndigal li nga xam ne moom lañ mës a dégg ci sëriñ bi mu ne bis bi saa yu dikkatee ci kaw suuf koo xam ne fekk na la ci kaw suuf na nga ma santale yàlla ci njàngum alxuraan ci bernde xeebu ci ganaar naw ci gëléem kon defe naa ne cant googu ci lañ bëgg a ñëw ak Serigne Cheikh Diouf mu andil ñu ko ngir mu doon njariñ loo xam ne dañ koy duggee ci màggal gi kon Serigne Cheikh Diouf bisimilah ñu dalal la. rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi. ginnaaw bi ñu sante sunu boroom. julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha. suñu boroom yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér. ba mottali mébétam yëpp te lépp ñu ànd ko ak moom. di ndokkeel mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ci weer wu tedd wii. ak ci bis bu màgg bi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam. di la delloo nuyoo bu baax sëñ bi. di daal di ñëw nag ci waxtaan wi ni nga ko waxee léegi. muy sëriñ bi lim ñu doon woo. moo waral bis bi te mooy ak cant. ak cant. kon ak cant. mooy lan. ak lan la ci yàlla dige. foofu la ñuy jëmee waxtaan wi. cant moom. mooy nit ki xam taraanga ju ko yàlla defal mu xam ko yëg ko yëg na loolu kat yàlla dong ko man te yàlla ya defal gëm ko defal doonul lu ko war yàlla dara waru ko daa baax defal ko rek kon bu jaam bi yëgee yëg-yëg boobu moom ci xol lay nekk yëg-yëg bi nag bu amee ba noppi mu daal di wax ci làmmiñam sant googu boo ko defee jëfe ko ci ay cëram am na xadiisul qudsi boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne suñ boroom da doon waxante yonent yàlla daawuda di ko wax ne yaa daawuda iza ma alimta annama bika min ni'matin fa minni faqad shakarta nii yow daawuda daal saa boo xamee bu wóor ne li nga yor ci xéewal lépp ci man la bàyyi koo
sa njàmbaar mayu la ko sa man-man mayu la ko kon boobaa sant nga ma dëgg-dëgg ak cant ndax xat la jëfandikoo sant nga ma dëgg-dëgg kon sant dëgg-dëgg mooy xam ne li nga am yàllaa la ko defal waaye defal gi mu la ko defal nag du sa njàmbaar wala loo xam ne da nga koo yeyoo ci moom mooy da nga koo defal loo xam ne faw mu defal la ko déedéet suñ borom moom daa doy lu walif lépp dara wëru ko lu mu def ci baaxam la ko defee ni ko Sëñ Tuubaa di jàngalee ci buy jàngale wéetal yàlla di wax ne wa annahu subhanahu la yajibu alayhi shay'un bal li fadlin yahabu kon suñ borom dara wëru ko Sëñ Tuubaa nag ñëw xamal ñu sant moom itam ci Masaalikul Jinaan wax ne xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min zil jilalin ni'ama wa amalan biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaban minha tawaadu wa minhu fadri takabburun alal ghani sil kibri wa udda min jumlatiha ikhlaasu amalina liman lahul asqaasu sëñ bi wax ne dëgg-dëgg cant fekk nga xam ne moo xam mooy rek xéewal yi nga am yépp xéewal yi nag kenn mënu koo takk wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha yàlla sàkk gim la sàkk rek xéewal la ndax mënoon na laa bañ a sàkk def gim la def doomu aadama rek xéewaluk boppam la goo xam ne lim laaj ci cant mënoo koo matale def gim la def ab jullit rawatina def gim la def nga doon jullit boo xam ne yaa ngi góor loo ko farlu def gim la def jullit bu dee ci ñun ñii nga xam ne nga féeteeg ndax jullit bu ne am na fu muy féete ami sëriñ ami ñu koy teg ci yoon ak fuñ koy jaaraleeg fu ne ndax yàlla moom daa am ay bunt yu jëm ci moom kenn ku ne bunt ba nga koy jaare kon bu dee ñu mel ni ñun def gëm ñu def buntam suñ bunt ci moom di Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nit yàlla yépp a ko ñeeya ñi nga xam ne nekk na seen bunt ci moom loola it di laaj ak cantuk boppam goo xam ne kenn mënu koo matale ak wér gi yaram geek man-man beek xéewal yu bari yeeg moom daal li nga xam ne moom la ñu am ci xéewal lépp lu mën a doon ñu gis ne nit ki gis ne ci yàlla dong la bàyyi ko yàlla dong nga man loolu keneen fekku ko ci loolu kon yëg-yëg boobu ci xol ak pas-pas boobu ci xol mooy dëgg ak cant waaye xol nag doonut lu ñuy gis ci saahir faw daa am luy fës ci saahir luy wane la ca xol ba loola nag moo indi cant ga gannaaw boo ko yëgee ci sa xol ne yàlla la defal xéewal yi léegi nag nga wax ci sa làmmiñ di wax xéewal yi la yàlla defal ak di ko ci jottali ay cant ba ñëpp xam ne yàlla defal na la xéewal moo tax nga gis Sëñ Tuubaa yu bari yi muy wax ci téereem yëpp ak mbindam yéeg nettaleem yëpp di wax di ko yàlla defal gannaaw bi mu yëgee ne yàllaa ko defal sant googu day ànd ak jëf kon ab pas-pas la ak wax ak jëf ga nag mooy bu fekkee ak wér la yàlla defal wala yàlla amal gim la amal def gim la def ab jullit la ak njullit laaj te yàlla santaane ko lépp nga def ca sa wér googee def ca sa am googee la yàlla amal bu dee xéewal yi la defal nga def ko ci lu neex yàlla lu gërëm loo yàlla loolu mooy jëfe gi nga koy jëfe loolu nag lay wax ne farata la sant moom farata la bokk na ci nag toroxlu mooy xam ne wàcce sa bopp bu xéewal gi bari lu bari ba nga gis ci sa bopp wala nga gis ne lii kat sama xam-xam bu bare bi moom xamoon naa ne mënumaa ñàkk am lii mënumaa ñàkk mel nii wala sama juddu bu rafet bi wala sama njàmbaare gi wala sama mën a liggéey gi wala dara yooyu yëpp nga gis ne ay sabab yoo jaara la ba yàlla defal la xéewal waaye nag doonu ca dara yàlla la baaxe defal la ko rek wala nga jàpp ne sa jaamu yàlla gu réy gi kat faw yàlla defal ma xéewal loolu lépp bokkul ci ak cant moom day ànd ak toroxlu wane wàcce sa bopp doo gis li nga def doo gis li nga am doo gis li nga xam li nga am lépp da ngay jàpp ne yàllaa la ko baaxee defal la ko waaye du sa man-man du sa xam-xam du sa dara bokk na ci sellal dëgg bokk na ci cant dëgg nag looy def rek yàlla tax nga di ko def bokk na ci cant ak toroxlu gi nga xam ne moom la ak cant laaj mooy nit sax bu fekkee yàlla da ko defal xéewal mu di la ko jaay di la ko wan nga wan ko ne xéewal gii kat bu fekkoon na njàmbaare dong nga tax nga am ko am nañu lu gën a jàmbaare ca amuñu ko bu dee xam-xam bu dee lu ma am ñu la ko ëppale te amuñu ko kon nag man gisuma la yaag lii nga am man yàlla rek laa gis wan ko ne lii nga am doyewu ma ko dara soxlawu ma ci dara yàlla rek laa gis loolu mooy takabburun alal ghani sil kibri kon cant dëgg-dëgg mu ngi noonu
sant nag dafa am ay xeet muy santu xol te mooy yëg-yëg rek santu xol moom ci yëg-yëg bi la aju loolu nag daa war diggante nit ki ak jaam bi mooy tax tawhiidam mat ci anam giñ gërëm santuk làmmiñ itam am na mooy loolu nga yëg ci sa xol na nga di ko wax ci sa làmmiñ waaye santuk cër yi tamit dafa am te mooy sa wér géeg sa jot geeg lépp nga delloo ko ci yoonu yàlla bu dee am la nga delloo ko ci lu neex yàlla lu mel ni dundale ko ci yoonu yàlla def ko ci yoonu yàlla saraxe ci ak yu demee noonu ñetti xeeti cant yooyu nag moom la sëñ Touba doon wax boroomam na ko naa saxal ñett yëpp mooy hëbli dawaama shukri lil jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani nga xam ne yow suñ borom mayoo ma saxal ak cant ba àjjana cant goo xam ne ruux gi lay doon muy xol bi yaram bi tamit te mooy cër yi wal janaani ak xol bi ba tey nga xam ne xol bi day wax loolu cër yi moom làmmiñ waa ngi ca biir kon sëñ bi ak cant moom laataa mu koy woote da cee sax sëñ bi sax na ci cant façon saxin woo xam ne bu amee day sant bu ñàkkee day cant ni mu waxoon suñ borom na ko yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa ridan wa sabru yow suñ borom li ma bëgg loo ma ci jox ma sant loo ma ci joxul ma gërëm gisoo ridan it xeetu cant la moo féetu kaw sax cant damay sant ba noppi bëgg xam ne yaa ma ko sañ a xañ doonut lu la war te it du tax ma naagu damay muñ rek xam ne mën naa dem ba nga jox ma ko wala nga jox ma lu mel ni moom wala loo ma ko wotteele kon sëñ moom laataa muy woote ak cant daa saxoon ci ak cant laka sukuriya ala kulli sana lay wax at mu ne danaa la sant laka sukuriya alal jawaarihi laka sukuriya alal qiyaami boo demee ci nooru daari nii da koo toppi noonu sakartu ko allahuma bil qilaami sakartu ko allahuma bis salaati sakartu ko allahuma bil qiyaami yu baree bari di wax ne ak cantam di ñaan suñ borom mu boole ko ci cant yi gën a yàlla gën a bëgg wa jaal kulliyati min ahabil hamdi wa shukri ilayka yow suñ borom na nga def sama lépp gisoo xeeti cant yëpp dugg mu doon cant gi nga gën a bëgg ci cant yi wa jaal nii mu'minan musliman muhsinan bi ma tuhibbu wa tarda kama tuhibbu wa tarda wa taqabbal minni ya shakuru shukri haasa di mu nekkee njaareem atum talsas 1339 ci gàddaay gi tolloog 1920 wala 21 nga xam ne ni ko sëñ Abdou Lahad nettalee ne da daan def ne bisu fukki fan ak juróom-ñett ci safar saa bu masaan agsi ci la tàmbali woon liggéey bi saa bu agsee natt ya ko suñ borom tegoon da koy dolli ba ci at moomu nag mu xëy di xaar natt yu ñëw suñ borom na ko tey nag natt yu jeex na ak fay mool laa la deseel ni ma la doon nattoo itam noonu laa lay faye te mooy xéewal yu ma la defal rek bu bis bi ñëwee dama koy yokkaat ci la wax nag ne loolu de damaa saxaloon ak cant waaye nag cant gii lii moom sama sant bopp dong xeeb naa ko ci ndax rëyaayu suñ borom a defe noonu sëñ bi fa mu teg yàlla nam ko wéetale ak nam ko màggale bu fekkoon ne yàlla ku ñuy matale la suñ naan sëñ bi matale na xeeti cant yëpp digganteem ak boromam waaye nag suñ borom daa yëmut fenn moo tax kenn du ko matale moo tax nag sëñ bi yëg-yëg bu bees boobu jeq ko waat ci moom nag ci sant gu mu war a sant yàlla loola la ne nag léegi moom na ma ko ñëpp di defle képp koo xam ne sama mbég sa mbéga saa bu bis bi accès na nga ma santale yàlla ndax defal na ma li ma am lépp ci bis bi laa ko amee tey saa bis bi jotee day yokk te ku ma ci santale yàlla li ma ci yàlla defal doo ko waat bu ëllëgee kon sëñ bi noonu la wootee cant gi kon lim ñu woowoon it mooy ñu yëgale ko li ko yàlla defal yëgle ko suñuy xol waaye di ko waxal ci suñu làmmiñ di ko sant yàlla suñu làmmiñ jàng alxuraan ngir jublu ci rek sant yàlla sant la sëñ bi yàlla jàng xasidaam yu bari yi nga xam ne ay diyaa léegi yàlla yu màgg la moom itam am ci jubluwaayu sant la ci sëñ bi yàlla waaye bernde yu amul ab yoo xam ne dara bu ca kenn yéen dara bu ca kenn naw dara ni mu ko waxe woon moom itam lépp am ci pas-pasu sant la ci sëñ bi boroomam te mooy yëgle ko ginnaaw bi ñu koy yëgalee li ko yàlla defal nag léegi ñu wax ko ci suñuy làmmiñ te mooy alxuraan ji ñuy jàng suñu am xasida yi ñu ciy jàng salaatu ala nabi yeeg yëpp
ak waxtaane xéewal yooyu ci boppam yi ko yàlla defal ñu waxtaane ko wuutu ko ci ndax sant ba nga koy wax ci saw làmmiñ kon nag ñu waxal sëñ bi xéewal yi ko yàlla defal waaye natt li itam jaar-jaar yi nga xam ne ci la jaar ak coono yi nga xam ne ci la jaar lépp ba yàlla defal ko lim ko defal bu ko defee loola ñun danañu doy royukaay danañu taxa soññuwaat dana taxa soññuwaat képp koo xam ne yaa ngi ci aw yoon nga bañ a tàyyi xam ne gaa yu baax yi ci lu mel nii lañ jaaroon bu ko defee cër yi itam ñu sant la ko yàlla suñuy cër te mooy gën a soññuwaat ci digganteem ak ni mu bëggee woon ñu mel ko suñ digganteeg suñ borom te mooy li ko tàmbalee ko ci sax ci wéetal ko ndax li mu doon wax léegi awalu waajibin alal muridi tahsilu saadihi min at-tawhidi moom sëñ bi nee na am murid te mooy ñu topp ci ginnaawam li njëkk a war ci ñoom mooy ñu fexe ba xam nan la ñuy wéetale yàlla kon loolu yi saa bis bu agsee ñëpp seen ñu yeesalaat seen wéetalu yàlla ngir sant la ci sëñ bi ci seeni cër waaye buñ noppee ñu teg ca suñ farata yi ñu yàlla sant muy suñ farata yi jëmm ñu xamaat ko la ñañ ko xamoon ñu gën koo dund gën koo yeesalaat gën koo sellal te yàlla rek tax ndax sellal te yàlla tax ci sant la bokk bu ko defee buñ noppee itam teggin yi nga xam ne mooy ak taalibe di ay teggin ak i rafet ak i sellte goo xam ne nit ki da ko war a sàmmonte digganteem ak boromam sàmmonte ak rafetal digganteem ak moromam yi jaam yi loolee lépp kenn ku ne amaat ci pas-pas bu yeesaat amaat ci taxawaay bu yeesaat loo ci jëfoon nga yeesaat ci bis bi mel ni mësutoo ji jëf dara lépp rek ngir nga sant la sëñ bi boromam ci say cër ndax sant moom ay xeet la xeeti santkat yi ay xeet lañ am na ñoo xam ne dañuy sant yàlla ci li nga xam ne moom la ñu bëgg am ñoo xam ne dañuy sant yàlla ci li nga xam ne moom la ñu mooy ay naqar yàlla da lay defal li nga bëgg nga sant ko am ñoo xam ne moom lii dañuy yàlla leen teg ay tiis ak musiba ñu sant ko comme ni sëñ bi doon sant boroomam ci natt bi natt bu fu mu mas a gën a tare ci la sëñ bii gën a am pas-pas ci la sëñ bii gën a joxe sant digganteem ak boroomam ba da ngay defe na sax xanaa lii dum natt waaye xéewal la waxtu weexat waaye loolu lépp tudd na ko ay barab yu baree bari am na ñoo xam ne ci xeeti santkat yi duñ gis sax xéewal gi leen yàlla defal bu ko yàlla wàcc ci ñoom yàlla kese la ñuy gis ci seenu dund loolu nag mooy daraja bi gën a kawe ci xeeti sant te sëñ bi foofu la nekkoon ñi nga xam ne tam ñoom la ñuy sant mooy yàlla des na ko sant te washkuru lii wala takfuruun wax na ko ba tàyyi des na sant itam ay waajur anushkur lii wali walidayk des na sant itam nit ñi ku la defal dara nga sant ko des na sant itam ab sëriñ ni ko sëñ Muntaxa yaa na ko fi yàlla yàggal waxee ren daan ne nañ sant sëriñ bi ba noppi nag santale ko boroomam nga xam ne kon ndax ab sëriñ moom sa diggante ak sa boroom daa doon diggante bu naqaree jagal boo xam ne ku amul xej ci yàlla am ndigalu boroomam mënu koo jagal ab sëriñ nag nga doxale ko sa diggante ak sa boroom ngir mu war a jagal sa diggante ak sa boroom melokaan yi nga xam ne mooy tax nga mën ak yàlla yëpp mu fas yéene koo melalal melokaan yi nga xam ne mooy tax sa diggante ak sa boroom du mel na mu war a mel yëpp ya ca ne ci yow mu fas yéene koo dindi ya nga ci àgg mu fas yéene laa xamal ab garaawaayam xamal la ak danseem ba doo ca àgg nga di ko wattandiku kooku it laaj na ak cant bu ko defee sant goog nga xam ne moom la ñu sëñ bi woo bu dee alxuraan ji wax naa ko léegi tudd yàlla daa bokk ci xeeti cant yi gën a màgg ndax wala zikrullahi akbar tudd yàlla moo gën a màgg lépp lu dul moom te wa afdalu zikri kitaabullahi xeeti zikkar yëpp ba ca gën mooy téereb yàlla bi moo tax nga gis alxuraan nekk lu am doole ci sant la gi ñuy sant la sëñ bi boroomam nga gis xasida yi itam wax naa ko léegi ak bernde yeeg yëpp di loo xam ne ndax bu dee ci wàllu bernde yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne bañ ko laajee ci jëf yi ban moo ci gën a mun a at-ta'imu saakir ki nga xam ne day lekk goo xam ne sant yàlla rek la ci jublu kooku it bernde yooyu tax mu mën a am sant nag di lu bari njëriñ te moom la ñu sëñ bi woo kon sëñ bi ci njëriñul kese la ñu woo te sëñ bi daa am liggéey boo xam ne liggéeyal na ko yonent bi ci xeetam liggéey bu yaatu
ndax alxuraan buñ ca demee dañuy fekk muy wax lu bari walakinna aksara naasi la yashkurun ñu bari ci nit ñi duñ sant di wax na yu baree bari defal na ko nit ñi ngir ñu sant danañ ci dikk léegi ci kanam waaye boo xoolee kon day mel ni aqalliya bi amoon ci sant day mel ni sëñ bi liggéey na ci liggéey boo xam ne mujj na ko soppi aghlabiya muy li gën a bari aksariya ndax ñu bari seen diggante ak seen boroom la ca war ci ak cant am nañ ci ak sàggan waaye bu bis bi ñëwee sëñ bi woote ko ñëpp seen pas-pas delluwaat ci sant yàlla yëgaat ne jaamu bi yàlla bu tedd bu rëy bii nga xam ne li koy yaakaar ci mbooloo ak li defaroo ci moom ak li jëriñoo ci moom adduna ak alaaxira ak li niitoo ci xam-xam bi mu fi bàyyi li niitoo ci leer yi nga xam ne moom la ko suñ borom defal te du fi jóg mukk ñi ciy leerlu yooyu yëpp ñëpp yëg ne yàllaa ko defal ci seen xol yàlla moomu ko defal nag ñëpp delloo ko ak sant ci defal gi mu ko defal bañ mën cee jëriñu ñun ndax xam nga tukki bii li muy rëy rëy nee na woon bokk na ci bëgg ñu xattal rek bokk na ci li taxoon mu def ko loolu lépp nag di ñu delloowaat ko cant gi nga xam ne cant goo xam ne mbooloo koy maasandoo def daal day mel ni lu tumuraanke la woon bu dee benn itam day mel ni alxuraan wax na ba tàyyi ñi ci sant du bari waaye day mel ni lii sëñ bi woote nag gën naa dëgëralaat gën a feddalewaat cant goo xam ne mbooloo mu baree bare ñu ngi koy sant te ak sant dafa bari ay njariñ lool kon sëñ bi ci njariñ rek la ñu woo sant itam dana tax a mucc ci saytaane ak jéegoom ndax saytaane bokk na ci jubluwaayam bi mu yàqulee te namm képp ku nar a defaru rek mu fas yéene laa yàqal bokk na ci loolu la ca gën a rëy mu di ko def mooy fexe ba nit ñi bañ a sant yàlla ndax xam na ne nit ki moom lu mu sàggan lu mu doy waar lu feeg mi ngi am ci ab xolam ak cant di ko jéem def ci làmmiñam ak cëram lu mu néew rek yaakaar a nga am ci moom ba léegi ak defaru weesoogul ca moom am lu baax weesoogul ca moom kon noonu Iblis waxe woon suñ borom na ko danaa leen dikk ci seen kanam ci seen gannaaw ci seen ndeyjoor ci seen càmmooñ danaa fexe ba daal li ëpp ci ñoom duñu sant ndax xam naa ne li feeg ñu ngi lay sant rek seenug defaroog seenug baax ak seenug am lu baax weesoogut waaye nag luñ mën a def ci lu baax ak luñ mën a mel te sàggane ak cant seenug yàq la weesoogul nga xam ne kon Iblis la aqudanna lahum siraatakal mustaqim jooju mu waxoon danaa galandu sa yoon wi nga xam ne moo jub boo demee ci Ihya Ulumuddin Imaamul Xasaali nee na ak siraatul mustaqim foofu ak cant lay firi nga xam ne kon Iblis bokk na ci li muy gën a yàqali nit ki mooy fexe ba sàggane loo ko ak cant fexe ba muy gis boppam ci lim am du gis na yàllaa ko defal fas yéene ba lim am mu di ko caaxaane di ko bewe fas yéene ba lim am mu di ko tiitaroo ci làmmiñam ak ndamoo defe na njàmbaarama ko may wala xam-xamam wala man-manu boppam loolu nag li muy gën a yàqali nit ca la bokk nga xam ne kon li feeg nit kaa ngi sant yàlla rek moom Iblis du ko mën a yàqal waaye li feeg mi ngi sàggane sant yàlla lum kaw a kawe ci jaamu yàlla lum kaw a kawe ci ay melokaan rek ak yàquleem day mel ni weesoogul ndax gaa yooyu nga xam dañoo yàqule ñu ci bari wax nañ ne bokk na ci li leen ko teg seenug sant yàlla da daawut bari wala sax daawut am kon sëñ Touba gis nga sew-sew boobu mu ñu indil nga xam ne woote bii mu woote nga xam ne nit ñu bari ku leen bàyyi woon ak seen coobarey bopp pour ñu taxaw ci ak sant di ko dund ak di ko jëf lu leen jafe lay doon sëñ Touba indi ci ndimbal nag woote ko yombalal la ko nga xam ne lu waay yëgadi lu waay sàggan rek bu màggal gi ñëwee moom da nga fexe ba sag sant dugg ci biir ci sa jëf ci sa làmmiñ ci sa yëg-yëgu xol ak mbég muy mbég ci suñ borom lim defal jaamam bu tedd bii te njariñ li law ba nga xam ne yow yaa ngi ciy jariñu gis say morom yu ci jariñu nga xam ne sew-sew bu am solo la boo xam ne bu fekkoon ne du loolu ñu bari dana leen jafe kon yooyu yëpp di ay benn njariñ ci cant yoo xam ne buñ ko waxtuwee ñu ko maydu waaye lu yaatoo yaatu la kon daal sëñ bi ci lii la ñu woowoon lii tamit la ñu bëggal loon moo tax mu wooñu kon nag nañ fas yéenee góorgóorlu ci bu baax a baax farlu ci bu baax a baax at mu ñëw daal at mi ñu fekk ren ji mu mel ni ñu ngi koy door a tàmbali pas-pas bu ci waay amoon mu dolli ko jëf ju ci waay amoon nga dolli ko wax ju rafet ju ci waay amoon nga dolli ko te xam ne occasion la boo xam ne bu ren jàllee xamoo daan la fekkaat
bu la fekkaa tamit xamoo nu mu la fiy fekkee kon nag bañ fas yéene cee bañ a desal dara te lépp na ñu dëppale kook sunna rek ni ko sëñ bi bëggee woon jëmm moom loo koy defal da nga koy dëppaleeg na mu ko bëggee woon sëñ bi ku bañoon am fola ku bañoon ay caaxaan la ku bañoon ko woyofal dara ci lislaam la wala dara ci ay teggin la yooyu yëpp nag mbooloo mu dajaloo mu feeñ ca day yomb waaye kenn ku ne bu bàyyee xel ci ne lii ngay def kat mbir mën na cee dugg moo xam ne mën naa wàññi la nga ca waroon a am wala mën naa tax sax doo ca am la nga ca war a am loola it bokk na ci am xel ak nite looy def lu xumb ba bari lu mu doy waar rek nga bàyyi ca xel lu mel noonu kon yàlla nañ ci yàlla dimbale ñu àgg ceeg jàmm te defe ko ni ko sëñ bi bëggee ci li nga xam ne moom la ci sëñ bi digge woon lépp suñ borom defal ñu ko ci ñu yàgg koo fekkee te yàgg ci dajee ngërëmam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Cheikh Diouf ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne amal nga ko tey fii ci kër moom gi uuf jumaa ji ci fukki fan ci safar defe naa tey li nga leeral ci ak cant defe naa képp kuy dégg di teewlu wax dëgg yàlla tey jii am na loo xam ne di nga ko mën a jëlee ci ay njariñ ci waxtaan wi nga xam ne Serigne Cheikh wax na ko kon daa mel ne ak cant mooy li nga xam ne moo gënal suñu borom ci ñun ndax baatu cant daa rëy lool fi moom ndax nii mu ko indee ponk bu ci ne leeral na ko leeral na it ki bëgg a dox suñu diggante ak cant leeral na ko muy saytaane jamono bu ne day fexe ba doo sant kon defe naa ne yii mu leeral nii wax dëgg yàlla cëslaay la ci ba tax na bunt bi nga xam ne moom lañ la bëggoon a laaj sax indiwaale nga ko ci ñu gën a góorgóorluwaat takkaat laxasaay yi te xam ne amuñu lu bis bii te bis bii mooy sunu njëriñi àddina mooy sunu njëriñu àllaaxira kon nag laaj bu mujj bi rek njabootuk sëriñ bi nan lañ ko daan dundalee rawatina nag sunu mag ñi nga xam ne ñoo ñu meññ ñoom it nan lañ ko daan dundalee su ko defee ñu xam war ma jooju rek incha allah bu ko defee ñu daan. waaw jërëjëf ci laaj bu am solo boobu muy sëriñ bi njabootam gi nañ lañ doon dundale bis bi muy màggal gi ñoom de fa sëñ Touba awoon yonent bi rek fi lañ ko fa séenee aw sëñ Touba moom daa waxoon ne laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqti faika xaf wal qalbi wal badani bis ni kat daal amatuma jenn soxla judul lenn lu nekk rek ma dàkk ko na ko yonent bi bëggi woon rek nam bëggi woon ko fas ci sa xol noona ak bëggi woon ko def ci saw yaram noonu rek laa koy defee kon moom sëñ bi léppam da koo dëppale woon ak sunna ndax bis bi lim ci digle lépp sunna la bis bi lu mu ci digle jàng alxuraan mooy jaamu yàlla gi gën a màgg lu mu ci digle jàng xasidaam yi tamit di ay déeyaale digganteem ak boroomam ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan yàlla ak tudd yàlla ak wax xéwal yu ko yàlla defal te loolu lépp lu ci nekk sunna soññee na ci ay yoon bernde it noonu moom itam nga xam ne jaamu yàlla gu màgg a màgg la muy reggal ab jaamu bi yàlla te yàlla tax loolu li ci nekk ci tuyaaba ak li ci nekk lu mën a raxas nit ki ak lu ko mën a yokk tey ak ëllëg kenn xamul nu mu toll kon sëñ bi li mu defoon lépp da koo dëppeeg bëggug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak santaaneem waa këram ñi itam ci loolu rek lañ nekkoon muy doomam yi muy seexam yi muy taalibam yëpp ci loolu rek lañ ko doon dàkkee muy tàmbalee ko sëñ Mouhamadul Moustapha nga xam ne moom bi mu fi ne sëñ bi bis bi ba mu ko diglee kenn ku ne foo nekk donc fa daan defee booba it kenn ku ne foo ne bu bis bu jotee da ngay fas yéene moom faw nga tuur ci deret te am ci pas-pasu yëgle sëñ bi xéewal gi ko yàlla defal nga santale ko ci yàlla boo noppee daal jël sa làmmiñ jàng ci alxuraan jàng ci ay xasida muy santuk làmmiñ gi yéene cee santale sëñ bi boroomam boo noppee say cër tamit loo man ci ak jaamu yàlla ci def lu baax ak dimbale sa mbokki jullit ak taxawu leen loo ci mën nga def ko lépp pas-pas ba ko la rek di santale yàlla sëriñ bi kon ñoom noonu lañ ko doon defee kenn ku ne fa nga nekk sëñ Mourou Moustapha loolu la wéyaloon amoon ci taxawaay bu kawe amoon ci ak soññe goo xam ne daan soññe ba sëñ Mourou Moustapha ku ko xamoon na ne royukaay la ci màggal gi Cheikh Mouhamadul Fadil bi mu dikkee it noonu moom wéyal na loolu ab diir ba mujj sax mu ne daal sëñ bi daal lii mu bëggaloon fu waay nekk di ko defal foo mën a ne damaa bëggoon ñu ñëw fi moom nag di ko defale fi moom daan ne wóor na ma ne boobaa ci lay gën a baaxee ci lay gën a mate ci lay gën a léppe moom itam taxawaay ba mu ci amoon sëñ Fall da daan wax ne fii mu nekk sax woote fi bis dafa jot ndax mbir mu màgg mu ne dana am bis sëñ Fall daa waxoon ne lu ko mat lu ne am na bis daan na gis nga am ku ne ko
daa mel ni sax tubaab bi de seen guerre yi jeex gi muy jeex ak seen contrat yi ñuy signé ak seen yi ñu fonk yëpp dañ koy wutal bis ba gis nga tubaab anniversaire bis bi mu juddoo sax da koy wutalaat ngir wan ne man dara laa kon suñu fal ne lu doon dara lu nekk war naa am bis sëñ Tuubaa nag li santaaneem boobu nga xam ne moom rek lañ mës a dégg ci kàddoom lu mu ñu sant na nag ko ñëpp maas a defale mu ne loolu nag kon war nañ koo jëmmal bis boo xam ne dañ koy daje fii fi moom mbooloo mi daje fi ku mën a dëkk bépp àndandoo di riir ci alxuraan dëkk bépp àndandoo di wala ngaan ci tuur deret ngir sant le ko yàlla dëkk bépp àndandoo ci xol yu bég ci xol yu am pas-pasu bég la sëñ Tuubaa ci xéewal yi ko yàlla defal nga xam ne moo wala ngaan ba làmb ñu nga xam ne sëñ Fallu kon moo ko woote fii nga xam ne dimension bii mu am yëpp moom moo ko fondé moom itam saa bu masaana ak si fii lay def tribunam indi discours boo xam ne dana fàttaliwaat nit ñi seen digganteeg seen borom fàttaliwaat nit ñi seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi tax ñu bind leen waaye fàttaliwaat nit ñi sëriñ bi nga xam ne mooy suñ bunt suñ digganteeg suñ borom te wooteeb yàlla beeg yonent bi jaare ci moom ba agsi ci ñun mu bindal ñu lu dul jeex ci ay soññee ak i njëriñ sëñ Fallu loolu lépp mu santaane ñu fàttaliwaat ko mu jël ci làmmiñ mu tedd wa fàttaliwaat ñu loolu lépp dugalaat ñu ci loolu lépp moom itam noonu la ko doon taxawee sëñ Abdou Lahad noonu sëñ Abdou Lahad moom itam noonu bi mu ñëwee noonu la ko taxawee ni ko magam yu baax ya taxawaloon gën koo yaatal lépp lu koy yàqali sëñ Abdou Lahad lépp luy yàqali màggal gi lépp loo xam ne gën ñaa soññ nit ñi ci ñu fonk ko ak taxawee ko sëñ Abdou Lahad desalu ci dara sëñ Abdul Qadir noonu moom itam foofu rek la jaar sëriñ Saalihu Mbàkke noonu moom itam bi mu ñëwee sax ci la ko gën a yokk gën koo yokk ba àggale nit ñi ci ñu yëg ne màggal gi kat doyatut kese mu jot rek kenn ku ne ñëw fexe foo dal waaye àgg na ci kenn ku ne da ngaa war a fexe am sa barabu bopp boo xam ne na sëñ Abdou Lahad waxe woon na Touba ku fi saw xel indiwut sam xel indiwut saw xel da la fi indi te ku fi am pujum néeg mooy sa seere yomal xiyaam loolu sëñ Abdou Lahad ko lancé woon nit ñëpp tàmbal di fa am ay kër ndànk-ndànk bi sëriñ Saliou ñëwee nag ba gën a taxawu màggal gi gën a taxawul magam ya ñëpp gis ne kon këru màggal ku ne boo dëkk Touba itam war nga fi am kër goo xam ne ci ngay màggalee te màggal gën a yaatoo moom sëriñ Saliou na doon koo xam ne bis bi moom da ko gënoon a fonk lool li ci yéeme mooy bis bi saa bu accès dana wàcc ab kaamil ci làmmiñu boppam ci bisu màggal gi ak li muy xat dana ci jàng nooru daare ni am at mi njëkkee toog xalifa sax ci jamono yi mi door a toog xalifa wala ci atu njëkk yi bisu màggal daa jot ñu wax ko ne am na mbooloo muy siyaare si mu ne kon màggal moom ma defoon na kenn ku ne da ngay ne fa nga dal wala ci sa kër di bernde amut ay siyaaranteeg yooyu ma defoon na kenn ku ne doo tal lenn lu dul nekk ci sa kër wala fa nga dal di jàng alxuraan ak di defi bernde nga xam ne moom jàpp na ne màgg sax kenn tëluta war a jóg di wër ci mbedd wala ngay dem fenn kenn ku ne benn place nga war a toog di bernde di jàng alxuraan di dundal bis bi ci ne ko sëñ bi bëggee woon mu amoon ku ci am yitte koo xam ne àggoon na ci sax xeeboon na benn bis bi kese moom danaa wax ne bis bi de saa bu teroo daaraam yi nañ tàmbali njàng alxuraan mi mu santaane taalibe yi murid yëpp tàmbali njàngum alxuraan mi bernde yi tamit ñu tàmbali ko nga xam ne moom daaraam yi nga xam ne moo ak këri boppam yi saa bu weeru safar bi teroo bis bu ne dañuy mel ni teele bi su màggal ci jàng alxuraan ju bari jàng xasida ju bari bernde yu bari moom itam foofu la ko àggale woon ba noppi nag wax ci wax yu bari yoo xam ne lu gën a soññaat murid yi la ndax loolu mu waxoon ne nga xam ne bu fekk njëkkuñu ko déggee ci moom itam wax ji ci moom la gën a tasaaroo mooy li mu waxoon ne sëñ Tuubaa nee na fu fi ñaar dende kenn kiy fonk màggal gi kenn ki di ko bañ a fonk ka koy fonk du deñ di gis lu muy rawe ka ko dul fonk ba faw nga xam ne wax jooju bi ko sëriñ Saliou gënee yeesalaat yaatal ko day mel ni murid bu ne bu màggal jotee rek li ngay xool mooy ci sa wet ñi ko fonk nga fa seen duñ la gën a fonkle bu ko defee nag ci mbooloo mépp àndandoo fonk màggal ba tolluwaay bii mu am mu di ko am bi sëriñ Saliou làqoo moom itam sëñ Mouhamadou Lamine Baara foofu waajuram yi tegoon tànkam rek la tegoon tànkam ñaari at yi mu ko fa def gis nga moom itam yu bari yu yees yu ci amaat ak ay yokkute yu ci amaat ba comité organisation bii ci lañ ko taxawale mu doon loo xam ne léegi daa lambu adduna Rawdu Rayaahin bii nga xam ne sëriñ Saliou ko taxawaloon daan ne màggal gi kat bernde gis nga ak déggam ci màggal sëñ Touba bernde la waxoon bernde nag dañ koy def jëmm di ko def ruux bernde jëmm yi moom miin nañ ko tasaaroo nañ ku ne farlu na ci waaye bernde ruux yi nañ ko gën a feddliwaat te mooy ñi fiy ñëw ñu fas yéene seen xol di dund ci waxtaan ak ñoom ci xam-xam ak waxtaan ak ci mbindum sëñ bi ak jaari sëñ bi
waxtaan ñoom ci leeral alquran ak leeral sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko defee xol bi day dund yaram wi dund loolu nag mooy dëgg-dëgg bernde bu mat sëñ Mouhamadou Lamine Bara gis nga bi mu ñëwee loolu gën naa yaatu sëñ Sidil Muxtaar bi mu ñëwee moom itam foofee la sof gën a mu lépp di gën a yaatu di gën a yokk sëñ bi moom ku ñëw rek day gën a yokk Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom itam yaa na fi yàggaloo téer bi mu ñëwee gis nga baren ji daa gën a jaajuwaat moom foo ko fekk rek day gën a fett la xasaayam nitu Pastef la koo xam ne lu mu dugg rek dana ca dolli lu ko gën a jëmale kanam dana ca dolli lu ko yokk dana gën a dolli lu ko yaatale yal na leen ñu yàlla fayal ñoom ñëpp ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom fayal ñu ko noppi gën ñu ko fay yàggalal ñu yàgg ci gannaawam ba mboolem ay mébétam ñoom ànd koog moom lépp sotti asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Serigne Cheikh Diouf ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne tey amal nañu ko tey fii mu doon mbégte mu rëy ngeen àndoon ceeg groupe Khelcom communication ñoo leen andiloon waxtaan wi tey ci fukki fan ci safar ñu fas yéene koo ànd ak yéen nag ci yeneen i jotaay ci biir safar gi bu ngeen ñu toppee rek incha allah dara du leen ump ci màggal gi kon damay jox Serigne Cheikh rek mu tëj rek am nañ mbégte mu rëy ci dikk gi nga dikk ñu ñaan suñu borom yokk taxawaay bi ak wér gi ak kattan gi barkeel njaboot gi ba li nga yéene ci liggéey bi lépp nga mën koo def ci ak dal kon nag ñu ngi leen di taxawlu foofu di jox sëriñ bi kon mu joxe kàddoom gu mujj. waaw jërëjëf kàddu yu mujj yi mooy sant rek sant waa groupe Khelcom communication groupe bi moom ñun ci lañ bokk waaw te ñi ci jiitu lañ bokk suñu yëfa ndax ñun ak ñoom la woon ca Khelcom te keppaaruk Cheikh Saliou Mbacké te Cheikh Saliou Mbacké ku laal ci moom da nga xam na mbiram yëpp mooy baax ak baaxale defar ak defara rek lu laal ci moom rek wala ñu di ko ci tudd rek loolu moo war a doon liggéeyam te mooy luy dox ci defar ci wax ak defar ci jëf gannaaw ba nga defaroon ak yow ci sa bopp kon ñu ngi leen di sant bu baax muy sëñ Cheikh Touba ak sëñ Massamba ak ñi ñu ko àndal ñëpp di leen ñaanal yàlla kàttanal leen te yokk leen ñu dem ba am seen télévision yi bopp yoo xam ne benn télévision du ko gën a rëy benn télévision du ko gën a liggéeyal l'islam ci yaatal ko ak njàngaleem sëñ bi loolu ñu ngi leen koy ñaanal baax di leen sant bu baax di leen gën a encouragé nag xam na ñu ngi ci seen ginnaaw ñi ngi ànd ak yéen fu ñu toll liggéey bi itam liñ ciy gis lépp ñu ngi koy rafetlu kon ñu ngi leen a gën a encouragé di leen gën a soññ rek ci nga xam ne gannaaw da ngeen a nekkoon Khelcom jëlee fa ak defaru ñëwaat di liggéey ci loo xam ne luy jàllale luy tas l'islam la ak di ko yaatal ak di ko defar te loolu ma doon jubluwaay sëñ Touba kon loolu ñu ngi leen ciy gën a soññ bu baax di ñaan yàlla kàttan ñu leen ci kàttan nañu ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Cheikh Diouf ci waxtaan wu am solo woowu mbokk yi kon lii la leen Khelcom communication andiloon ci fukki fan ci safar dëppook àllarba kon nag ñu di leen di joxaat yeneen ni jataay yoo xam ne yu fasantikoo di ñaan ngeen topp ñu ci site bi kon ñi ngi sant nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu caméra bi Serigne Cheikh Touba Serigne Saliou ak Serigne Massamba Lo ci réalisation bi ak caméra bi ak régie bi ñi ngi leen di sant di ñaan yàlla suñu borom mu yokk taxawaay bi ak wér gi ci barkeb Serigne Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani ala mahin mal absa wa safar فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لبؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البئس سرمدا على من بمكسيم الأمن والبشر bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre